jataay bii li tax ma di ko tudde mag ñi mooy ñoom ñoo ne ci dëgg ndax sëñ Tuubaa da leen a gërëm gis nga kuy dund du référence ndax njuumte du wees bët bu set nga naw nit di ko kaw ba yàgg nga dégg ñu enregistré ko audio boo xam ne da nga koy weddi kon kuy dund te déggoo moom ba too référence n'importe qui ma togoo ko parce que erreur du wees ñi fi dund ba jàll sëñ Tuubaa gërëm leen nag lañ am wér man ñooñu lay wër man ku ma tane lay wër man gànna ku ma tane lay wër ku ma won yàlla ju wóor man maa dimbale lay wër bu dee business dàquñu ma ko sëriñ bi business rek ak a dóor arrangé wu ma man ku may won yàlla lay wër di sant sama baay Cheikh Mahmadul Maxtaar sëñ Modou kañ lañ doon yokk jumaay Daaru Musi ji bi fi baay Cheikh Khady toggee 2004 sëñ Modou daf maa woo téléphone fekk maa ngi sama kër baay gii téléphone bi ma doon wuyu ab Philips la bu giri fi ma teg sama loxo ay baraag la maa ngi jàkkaarloog mbaar ya wate yi jëm Touba Fall ak Sam ci biir kër gi la ñuy jaar ñu jëmbat fa bisaab ba bisaab bi di door a jeex mu woo ma ne ma Gana Maxtaar ma ne ko alhamdulilah ginnaaw wax nga ko mu ne ma nañ la koy wax ndax lu jant bi tiim sa tur dana fa yegg nañ lay wax Gana Maxtaar sëñ Modou bu dul doon ngi sama sëriñ ak baatin beeg yépp waaye nawloo gi nag ki jël doomam jox la kay nawloo na la loolu mooy sëñ bi lu mu ma mas a waxi gis naa ko dana ma dama lay jox sama doom samp la sëñ Touba ma ko wax nag li tax sëñ bi sama doy waar lii sëñ Mara Seck laa àndaloon sëñ Mor Gueye jàngat anamu fekke na ko ma ñëw nuyu sëñ bi sama ci këram gi ci takkusaan mu di ma xool ba yàgg mu ne ma yaa ma tax a toog fii de waaye Gana deret sëñ bi daw sa yaram fu mu ne Cheikh Abdou Samad dama deret sëñ bi daw sa yaram fu mu ne ma ne ko xaw ma ko de mu ne ma da nga am soxna sant Mbàkke ma ne ko yëguma ko de jataay boobu dañ fa déparé taal suñu oto man ak Mara ak Mor Gueye fekk sëñ Modou ci kër gi mu ferantulaay ma nuyu ko mu ne ma may naa la maam jaara bii kon man sëñ bi dimbale na ma xam naa loolu moo ma waxit ne ma looy sàkku te bëgg caa jot wut ko ci mag ñi sëñ Tuubaa gërëmoon seen bàyyi dañoo jënd ba mu jar man sëñ bee ma wax loolu ku ma yàlla booleel wóllëre yi xam na ko ndax danaa ko wax maa ngi koy sant maa ngi koy ñaanal yàlla yiir na ma sagal na ma taxawu na ma njabootam gépp fi lañ nekk njabootu maam Thierno sëñ Siidi démb sëñ Modou Ablaye kenn ku nekk ñëw nañ fii fekk ma kon man bu ma demee ba jataay bii ñu woote ko li tax ma jëlal sama bopp kaddu sëñ Touba mi may sant billahi wallahi wa taala xam na ne maa ngi koy sant parce que Cheikh Ahmadou Bamba sëñ Touba xam na ne maa ngi koy sant te man mii yëg naa ne sëñ bi xam na ne maa ngi koy sant parce que Cheikh Ahmadou sëñ Touba yëg na ne maa ngi koy sant di waaye man xam naa man mii Gana maa ngi sant sëñ Touba sëñ bi yëg na ne nongol na ma maa ngi koy sant xam naa ko man maa ngi koy sant waaye xam na ko moom xam na ne sant naa ko ndax lu bari daje na ci sama alliwa gàtt na aw ma solo sëñ Lamine Diop wax na ko léegi amul luñ ma sa xëjool sëñ Touba ma dem ci te jotuma ci amut ba ma doonee Gana ba léegi luñ ma sa xëjool sëñ Touba rek bu ma demee jot naa ci te waajewu ma ko ay pexe waajewu ma ko ay xalaat bàyyee sama bopp sëñ bi rek ci sama bopp laa gëmee ni sëñ Touba ay sëñ Touba ku dul moom man mënoo maa def nii ci suufee ak ruq yu xat ak coono ak tar-tar la ma sëñ Touba génnee man ci ñàkk solo jërëjëf sëñ Daaru boo ne baax na rek baax na jërëjëf
bismil ilaahi yanmulu haayi bila manaayi wala intihaayi bismil ilaahi yanmulu haayi bila manaayi wala intihaayi